salaamaaleykum mbokk yi ñuy bàyyi xel fii si Jokko 221 sant ak ngërëm ñel na leen émission bu bees tàq ñu ànd seek ndaanaan mbaxalu TikTok ñu ànd seek koo xam ni kenn du ko présenté Sénégalais yi dafa marqué empreinte am fii si Sénégal ñu fas yéene ànd ak moom si Jokko 221 saa su ne ay mbir yu bees ay mbir yu neex nuyu naa la Adji Mass fay la bu wér a wér jaajëfalati la di am mbégteeg bànneex di bokk ak yow bi lépp plateau wax fa dëgg neex yàlla fii ci Jokko 221 rawatina bi lépp émission nga xamante ni guddi yi tembe nee naa ko dafa téeli nga xamante ni moom moo di tuwaal bi mu di mbaxalu TikTok ñu gën koo xam tubaarikàlla ci émission bi nga xamante ni yi gën a fën yi gën a fashion yi gën a nekk au tendance di déchirer le toile dañ ciy waxtaan ci lu mucc ayib ak ja noonu nañ siy waxtaanee plateau bi dañu koy waxtaanee rek tey ay wax di ma jox may wax di la dellu. waaw tey yaakaar naa dinañ waxtaanee Sénégal. waaw dinañ waxtaanee li xew si réew mi. dëgg la dinañ waxtaanee politique. dëgg la Adji Mass TikTok yëngu na. waaw te doomi Sénégal yi rek ñoo si nekk. di si xuloo di si waxante yu ñaaw. surtout sa mbokk yi tey naka nañ leen mën a sensibiliser naka nañu mën a waxtaanee ak ñoom. TikTok nee naa ko li mu yàq moo ëpp li mu defar. waaye ñi ci bëgg a jëriñu. ñi ngi ciy jëriñu te yàqulu leen dara waaye ñi ci bëgg a yàqule ñi ngi ciy yàqule te jëriñu leen dara man noonu rek laa ko jàppee wax fa dëgg neex yàlla ku ci nekk rek milieu bu mu mënti di doon plateforme réseaux sociaux bu mu mënti di doon am na lu mu defar am na lu mu yàq léegi nag nan ci defaru moom moo ci gën ndaxte bu njëkk ba TikTok dañ cee duggoon pour ambiance kafoore divertir daal di génn léegi dem nañ ba nga ni nga xamante ni nii bu ñuy dee bagage wala fu nu mënti di dem TikTok dañ koy présenté kon ñun jëriñ nañu même buñ ci yàqee yi tamit jëriñ nañ ci waaye am na ñu nga xamante ni ñu wuñ ci te yàqule nañ ci ba fa dëgg neex yàlla xam nga kilifa gu mag dafa nii ki créé internet Sénégal dañu ko war a tëj ci kaso bi dëgg la ma ni ko dañu ko war a décorer xam nga tax ma ni ko dañu ko war a décorer waaw tey chômage bi am bari na ndaw ñoo xam ni ñoo ngi jaay si TikTok bi dëgg la di ci gis seen bopp di si gis seen bopp di am revenu yaakaar naa loolu njariñ la mais tamit jur na ay inconvénients xoolal yàqante bi ngay dégg ay kaaw lu mu tif te nga koy digg rek si artistes yi ak ñi nga xamante ni ñooy dund showbiz ñoom ñoo nekk au toile ñoo feeñ waaye nee naa ko ñi koy dund ñu ci bari fekk na nit ñoo nga xamante ne c'est des sens illustrés parce que déjà boo demee ba nga xamante ni population bi désinstallé nga ci sa bopp rek y a problème te nee naa ko lu mu ci mënti di doon rek war nañ xalaataat bu baax a baax ni def ndaxte boo xoolee tey jii lépp lu nga xamante ni di nga ko def dina dugaat ci li nga xamante ni moo di TikTok bi kon nañ xoolaat bu baax a baax tey tamit góor ñi amul sens encore une fois tey boo demalee li nga xamante ni moo di sa bopp jëriñu waaye tey boo bëggee ni yow da nga bëgg lu yomb l'argent facile nga bëgg a nelaw ba 18 heures dox ba fajar di teg lépp ci li nga xamante ni moom moo di tali bi c'est très normal tey jii ñu lay defal chantage yu mel noonu ñooñu dañ leen di masawu rek di wax ni aussi nan xoolaat ba mu leen dal aussi Wally Seck Missif ce soir Sidi Diop waaw yëngal gëzam daw kott ko keroog Grand Théâtre yëngu na waaw Grand Théâtre neex na wàcc na ba zéro ndeysaan si Grand Théâtre wàcc na ba zéro neex na lool kenn weranteetu ko wax dëgg neex yàlla ñoo ko gisandoo noonu ci écran bi nekk des grandes tambours majors musique sénégalaise tey boo xoolee defoon nañ fi ay clash def nañ fi lépp tey daal di nekk ñi nga xamante ne nii ñoo bokk ndey bokk bàyyi lii rek wane na ni Sénégal musique bi nee naa ko duñu bàyyee ko moom du gabonais yi du guinéen yi du kenn sénégalais ñoom moom li nga xam ne moom moo di musique bi ndax tey bu ñu gañee ndamu Sénégal la bu ñu tasari ko pertement li nga xamante ne moom moo di Sénégal la kon tey jii ñii ñu def seen mag yi ñoom ñoo ko njëkkee ndaxte dañ ni teg la bool bu jibee ca bu jiitu ba la waaye tey ku xool diggante Thione ak Youssou Ndour ni mu demee woon diggante Kiné Lam Mam Bamba macha allah ainsi de suite ñoo xamante ni mën naa leen lim ay tambour major lañ nekk ay monument yoo xamante ni ci musique sénégalaise kenn du leen fàtte ñu xam ni musique du xiiroo du ŋaayoo du noonu musique li nga xamante ni la fair play la musique li nga xamante ni la mooy humour musique li nga xamante ni la mooy fair play ñu daal di koy def ci fair play Mariasine def lu rafet fekk si li nga xamante ni moo di raqam dooleel ko wàññiwul dara vraiment yaakaar naa mbaax mënul weesu mbaax dëgg la te yaakaar naa Mariasine li ñu koy waxal si mbaax bare na yaakaar naa kon tey ñi nga xamante ni ñoo doon wax si mbir mi maar ak Sidi Diop déggoowuñu maar ak Sidi Diop sequñu jàmm ngay dégg ay mbir yu bëri di si am dëgg la man damay wax ni souvent rek nañu rafetal mbir yi si nan ko rafetal mais da ciy baax parce que boo amul woon ay tiraillement tey ku ci nekk farkan bi campé tey li nga showbiz mënul am foofu te ñoom nit ñi dañuy dund li nga mi ngi mel ni comme genre yi ñuy créé ci internet bi di créé ay suñu xuloo suñu biir reyante ngir jaay li nga xam ne moo de suñu bagage da ngay génn jóge fenn ci voyage daal di tappat li nga xamante ni moo di sa morom parce que sa morom li ngay
li ngay am moom moo la koy may kon nan nga koy jaaree comme nit ñi dañoo bëgg spectacle bëgg bëgg wax tey foofu lañ toll mais pourquoi pas day def spectacle may leen nu wax bu ko defee xool du ëmb ban koy bës ndaxte doom sax da nga koy am nga jur sa doom tey jii ñaari doom yi taxaw di reyante de par force dayam koo ci faral c'est très normal léegi camp boobu muy jur ci moom mu nekk ci camp bi tey moom moo leen di forger moo leen indi li nga xamante ni moo di majorité bi encore une fois c'est très normal ñu def tiraillement yi mel noonu parce que Sénégal boo xoolee li nga xamante ni moom mooy buzz rek souvent moom lay nit ñi di daw di seetaani si loolu yéen bu ngeen nekkee si internet bi ngay def live bu si yàgg nga gis nit saaga la bu la saagee nooy dundee ak moom man bu ma saagaa damay fayu man moom vraiment dara safuma wax fa dëgg neex yàlla parce que nekk naa nit bi nga xamante ne nii man comme da nga yor sa wifi ma yor sama wifi nga yor sa làmmiñ di wax ma yor sama làmmiñ nga yor sama téléphone ma yor sama téléphone wax fa dëgg neex yàlla nga yor sa kaddu gu ñaaw ma gën laa yor kaddu gu gën a ñaaw wax fa dëgg neex yàlla lu mu ñaaw ma yokkal ko ci yeneen wax fa dëgg neex yàlla nante dóor fayu lañ wax c'est tout waaw am nañu ko mën a digérer nag parce que boo xoolee ñiy saaga dernier écran seen derrière clavier ñu toog c'est des gens très frustrés parce que tey ñun ñi nga xam te ne ñu ngi ñuy critiquer bu ñu sañoon mel ni ñun quand même mais yaa ngi toog sa ginnaaw écran parce que tu es frustré nit ki toog benn journée di bokk ay natt bëccëg 50 000 jaay fi ni toog ay 150 000 par jour c'est très normal yow nga xëy amoo liggéey amoo xëy amoo gonto yaa ngi ci taatu wi fi jàmbur yi ba sa taat yi saf sàpp ak gerte caaf c'est très normal nga mer c'est très normal nga frustré c'est très normal nga énervé c'est très normal la vie te dégoûte c'est pour cela tu frustres les gens parce que ta vie est frustrée c'est ça te sama gis-gis dama gis ñi def ñooñu ñëpp boo xoolee seen profil compte yi ay faux compte kenn nekku fa en même temps attention c'est des faux comptes yoo xamante ni nii dañ lay proche ñu la jege ah oui man am na ku ma ci jàppoon grand flanc koo xamante ni dama ko poursuivre ba fa ma doonee benn ñu génnee ma compte bi keroog loxo dafa dar gémmiñ paaka bi lay rey sa mbokk kay tas mu nekk nit bu nga xamante ni daf la jege tey bëggu laa taxaw directement wax la li muy ressentir ci yow ci jalousie li muy ressentir ci yow ci méchanceté daf koy jaral nekk ci derrière clavier def créer li nga xamante ni moom moo di faux compte am sa temps am sa jot bokk ci ñi lay toppateel bokk ci ñi lay partager bokk ci ñi lay critiquer kooku rakkaay la ngir yàq la ok noonu la ñuy xuusee dem si li nga xamante ni moom mooy actualité politique ex président bi fi nekkoon di président Macky Sall si Maroc mu ànd ak soxna Marème Faye di dem di voyage yi taseeg benn ndaw soo xam ni Sénégal la bawoo ñu bokk vol première classe ndaw si fekk ko fi mu toog ne ko lu tax nga rey suñuy doom Marème Faye Sall jug jàppante moom accusation boobu rek d'abord nee naa ko c'est pas du respect lu mu métti bu dee benn fan représenté na li nga xamante ni moom moo di Sénégal man dama ko ñaawlu rafetluwuma ko on se dise la vérité mais sénégalais moom seen éthique pourtant man ñi ma gis ñu bare dañu rafetlu loolu attends ñi ko rafetlu c'est des gens yoo xamante ni fitna moo nekk ci seen àdduna ci fitna nañuy dund te ci fitna ci kàttanu yàlla insha allah ca nañuy dee parce que du question nit ki nekk na li nga xamante ni président de la République du Sénégal au moins xanaa bu dee benn fan sax mës na servir dara ci réew mi quand même le respect d'abord mais nga taxaw déjà foofu noonu accusation boobu rek tey jii bu ko ci président toppoon day daan dafa def ñett yu nga xamante ni lépp délit la déjà ci nit nga fekk ko dëkku jàmm muy premier délit deuxième délit nga accusé ko ci lu nga xamante ni yow am nga ci am na ci part de responsabilité parce que li nga koy accusé leeru la ana saban mbokk la waaye tey bu ko tegoon ci table ci deuxième kii bi nga xamante ni mooy violé na li nga xamante ni moom moo di loi bi parce que un ex-président est toujours respecté on se dise la vérité parce que mooy le père de la nation quand même léegi nag sénégalais ñenn ñi ma ko sañ a wax ku ko takkale sa bopp xamal ne étiquette boobu yaa koy sol ñoom noonu la leen yàlla bindee danoo nekk nit ñu nga xam ne ay nitu fitna lañ dëkk boo dem sénégalais c'est très normal da nga leen di teel a ràññee ndax c'est insolent seen fugg yi ni xamante ni pour ñu dem pour ñoom loolu lañu war a dund et c'est pas ça Macky Sall c'était très bon président de l'Afrique de l'Ouest mais est-ce que man sama gis-gis mooy Macky Sall tey boo déggee nii gaa ji di waxee bu ñëwaatee tey Sénégal élection yi jëm sama gis-gis ragal naa ñu toroxal ka fi buñ ko doon toroxal tey bu demee même pas 6 mois nit ñi duñ ko jooy parce que moo waxee nii sax day nuru far mais bu fekkoon Sénégal pays de la teranga nañ ko di pays sénégalais yi doofuñu dina jàpp nañ pënd ba mën na wuri waaye dama ne ku xippi say bët xam fi dëgg féetee il faut que ñu arrêté nan di respecté te si suñu biir quand même loolu mooy actualité bi waaye ku nga xamante ni fii la juddoo fii la yaroo def fi li nga xamante ne nii eau de javel dootu ko effacé faire face
li nga xamante ni moo di situation ni mu demee. tey mu dem nit taxaw di ko offenser à sa manière. man wax fa dëgg neex yàlla rafetlu ma ko. tey tamit bu ñëwoon it tamit il est valide c'est validé mu ñëw li nga xamante ni moom moo di ci Sénégal. wax fa dëgg neex yàlla. te sénégalais yi nee naa ko lenn kese lañ mën nan ma ko baal ci wax ji mooy folli mënuñu fal. waaw ñoom nit da leen ni sàppi. yow da ngay gis nit koo xamante ne sax da nga koy fréquenter du président du dara. ngay dem ci moom di dem ci moom da ngay jékki-jékki c'est très normal day soppeeku sénégalais noonu la leen yàlla bindee ma nga noonu. man sama gis-gis mooy que ni tey président Macky Sall liggéey na ci Sénégal lu rëy. def na ci Sénégal lu rëy. tey yaakaar naa képp kuy voyage yi jóge fii dem Diamniadio. wala nga jóge fii dem Dakar. BRT bi liggéey bi bëri na. yaakaar naa respect dafa bokk ci li représenté doomu aadama. le minimum te président bu nekkoon kuy fayantoo wala lenn tey jii. ku jigéen ki bu jëloon tey président bu jëloon li nga xamante ni mooy li koy yoon wax. tey kooku dinañ ko daan ci dëkk jàmm dootu fa am accès parce que indiscipline totale bi nga xamante ni c'est pas respecté quand même. tey soo nekkoon Marème Faye Sall. di jabaru Macky Sall. waaw mbir moomu am nooy réagir. man damay jug tëgg la pes. nga ni en vrai. bu doon maa nekk place Marème Faye. man mbaa xam nga leen ci man. man nit ku ma mënti di nekkal ci àddina moo xam muy xarit moo xam muy jëkkër naa bokk ak yow ndey ak baay sama jëkkër xuloog yow damay xuloog yow man noonu laa mel man damay wàlli bañee ku ko laal nga laal bu fekkoon maa nekk place Macky Sall yow nga war a toog déjà yaa ngi perturber nit ñi yaa ngi créer li nga xamante ne ni mooy problème c'est pas bien troublement boobu mu fa créer rek déjà ñi nga xamante ni ñoo nekk responsable li nga xamante ni moo di air boobu rek mu ne ko indi li nga xamante ni moo di problème arrêté ko ci dëkk ba parce que vol bi lu mu dee démb def na 3 heures de temps pour départ déjà àq ngi noonu mu nekk àq mu nekk loo xam ne teg ko fenn waxtaan dëgg ca la yaakaar naa lii na leen indiloon tey ci émission bu mag bi nga xam ne moom mooy mbaxalu TikTok. mbaxalu bu TikTok bi lii ñamali la. mais masol yi nañ koy xaar ndaxte de droit au but la ñuy dem amul lu ñuy làkk la. li fas yéene wër ci dëkk bi. nañuy wër ci dëkk bi li xew nañuy wax. artistes yi. waaw na ñëpp xaar. tiktokers yi. waaw tiktokers yi. te ku ñu bokkoon ndey ak baay sax boo defee deli ni la koy tegee ci table yi. ba pare teg la ni mbaxal ngay capp may capp. ba pare dañuy traité kaay gi di lekk ci bëjëg bi. di dank ci nettatu gi. di lax ci mbaxal mi duñ ci bàyyi kenn. lépp ci Jokko 221. rek lay xewee. ñoo loolu lañ leen indiloon tey xam naa dañuy tàggatoo yëkkati. jotaay bi nan abonné surtout loolu laa soxla. parce que yu rëy yi ma doon wax. ba ñu may kañ ngay di ma yóbbu tey laa ko gën a mën a dëggal. te lii lancement dong nga la. ok tey dañu ubbi pour wan nit ñi ñoo ngi préparé lu rëy. lu rëy du lourd ça se prépare. na ñëpp abonné du lourd ça se prépare. du lourd ça se prépare. ok avec Sister Adji Mass. ah oui kontaan nañu. waaw lépp fii lay xewee ci Jokko 221. jaajëf Ibro moo nekkoon ci caméra yi. waaw kenn du moom. ñu koy jaajëfal bu baax a baax. séeri kan. waaw kooku jéeg a ma dàq togg ci réew mi. gisoo tey lim ñu indi. jéeg bi bu togg doon facture dina fay ba dee ba pare nekk agneau de lait. macha allah ba pare di sëy correctement jéeg bu sëy correctement. agneau de lait mooy lan. waaw agneau de lait mooy xale bu fettagul ci nen xamagul dara ba pare toog di sëy correctement. di ziar bu baax oustaz mu ngi ni toog. oustaz jaajëfal nañ ko di nu seetaan. xam nga ni tama jaajëfal oustaz. bu mu ibbee tubaarikàlla du toll nii ci réew mi. jëlul kenn des sénégalais et des sénégalaises la jël ku ci dal këtt leen ku ci nekk di ci gis sa boppam. mu ci tëral nit ñi ci yéene mu defam ak njàmbaar ak jomam. kon dama ne kii dafa participer ci li nga xamante ne moo di développement réew mi. normalement président dafa war a recevoir ki nga xamante ne moom moo di oustaz parce que genre oustaz ak Ibro ñu mel nii. ñii ñoo jar a jàppale ñii ñoo war a teg loxo. ñii ñoo war a tubaarikàlla laaj seen xel ak seen xalaat parce que ñii ñoo doxal développement réew. xam nga créer entreprise yomb na. c'est pas évident. waaye créer entreprise jël ay doomu jaamur. très bien recruter leen. di leen fay chaque weer te kenn merul yaakaar naa loolu soxla nañu nit ñu mel noonu ci Sénégal ñoo ngi jaajëfal ñëpp Adji Mass looy tàggatoog sa soppi bëggeeti ñëpp nee naa ko kontaanati ñëpp di leen wax ni Adji Mass fii donc fii képp fii kese ngeen koy mën a xoolee tubaarikàlla tous les mercredis fu 18h30 jotee tubaarikàlla taxaw leen escorté à ne pas zapper à ne pas changer à ne pas surtout pas déplacé sur la télé ne leen face jàkkaarloog l'animatrice de la nouvelle génération ci biléb émission muy mbaxalu TikTok nee naa ko kum ci mënti di doon moo xam mbokk xarit soppe am di jàmm noo mel ci man nga lijjanti ba dugg ci biir mbaxal mi dama lay capp-cappee mënut a ñàkk waaw laal ci ba jëg si laal ci suul si laal ci daqaar ci mu càat ci bàyyiwuma dara tubaarikàlla kon émission baa ngi noonu rek lay daal di demee ma ci feggoog nag ki nga xam te ne sama frère de cœur sama frère de valeur la tous les mercredis tous les vendredis bu ko kenn tardé te ngeen abonné daar lu mën ta xaar yu tàngee fii kese la
loolu la woon ñu indi leen loon fii si Jokko 221 mbaxalu TikTok fii wàcc na mais Adji Mass beneen yoon lay gën a wàcc. beneen yoon damay toj kaani paccal li beneen yoon dañuy capp cappaat. waaw capp yëngal réew mi jërë ngeen jëf.